Seydina Limaamulaahi mi ngi gane àdduna ci atu 1843 ci dëkk bii nii di Yoof am nañu wax aussi ne 1845 la gane àdduna mais 1843 mooy li gën a siiw mu tombé guddik fukki fan ak juróom ci weeru Chaban ci atu 1261 ci gàddaay gi way juróom wu jigéen mi ngi wuyoo ci turu maam Kumba Ndooy way juróom wu góor mi ngi wuyoo ci turu maam Alassane Thiaw lan moo tax ñu tudde ko limaamu fan la turu limaamu jóge bu ma la koy faram-fàcceel ci wàllu langue dama la naan limaamu mën nañ koo jëlee ci baatu arab bii ni di al imam ci français muy signifier le guide c'est-à-dire ki nga xamante ne mooy jiite bu fekkee ci histoire rek turam mi ngi jógee ci ndigalu sëriñu Fuuta bii nii di Ahmadou Ahmad Ba mi ngi nekkoon ci dëkk bii nii di Wuuru Maadi am na ñeneen ñu wax nag ne Ahmadou Ahmad Ba nekkul ki nga xamante ne moo jox turu Seydina Limaamu mais wàlliwu yàlla bii nii di Seydina Omar Foutiou Tall mooy ki nga xamante ne moo joxe tur bi loolu nag daanaka ay divergence la dañ koy trouver ci histoire yu bari Ahmadou Ahmad Ba moomu mooy wayjuru Cheikh Ahmadou Ba bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo doon xeex ak tubaab yi ba mu ngi génn àdduna ci xare Samba Sadio le 11 février 1875 bu dee wér di Tijaan nag mi ngi ko jëlee ci kilifa gi nii di Abdou Karim Diallo mu nekkoon taalibe ci sëriñ bii nii di Mawlud Fall moom it mu nekkoon taalibe ci borom xam-xam bii nii di Mouhamad Hafiz moom it mu nekkoon taalibe ci wàlliwu yàlla bii nii di Cheikh Ahmed Tidiane Serif pour ngeen comprendre fan la turu limaamu jóge ba tey dafa am benn bés maam Alassane Thiaw ànd ak délégation yu bu bari ñëw ci sëriñ bu tedd bi nga xamante ne moom laa leen fi tuddal sànq bi ñu ñëwee nag ñi ngi fekkoon ay taalibe wër ko mais nag bi ñu yegsee dafa am mbir mu yéeme moo xamante ne xew na fa parce que kilifa googu dafa doon dégg ci ndiggu góor yàlla yi nga xamante ne ñoo fa teewoon am ku cay tudd baatu suñu borom bi nga xamante ne loolu am na kilifa gi laajte délégation bi fan lañ jóge li ñu ko tontu nag mooy délégation bi tànk lañ jóge tànk li muy signifié mooy pied ci français pour ngeen comprendre ma nag faaw ñu arrière tuuti ci histoire maanaam Yoof Ngor ak Wakaam yëpp tànk lañ leen doon tuddee li nga xamante ne moo ko waraloo rek mooy position bi nga xamante ne occupé woon nañ ko loolu nag benn histoire la pour ma préciser lan moo waral bi ñu ñëwee ci kanamu sëriñ bi ñu ne leen délégation bi nii tànk la ñu jógee bi nga xamante ne loolu am na sëriñ bi woo leen ñu jege si mu ne leen ci yéen ñi am na ci koo xamante ne yor na leer gu fës jarutoon sax ngeen di yegsi ci man parce que leer gi nekk ci seen dégg yéeme na yémut ci loolu aussi mu ne képp koo xamante ne bokk na ci délégation bi bu amee doom bu góor na ko tuddee limaamu ba tax na ba ñu delloo fukk ci ñoom ak ñeent yoo xamante ne bokkoon nañ ci délégation bi muy 14 am nañ doom yu góor te ñoom ñëpp limaamu lañ leen tuddee mais ci ñoom ñëpp nag limaamu doomu Seydina Alassane Thiaw moom mooy ki nga xamante ne dépassé na ñeent fukki at mën naa ne ñi ëpp ci ñoom sax dañoo faatu laataa ñuy nekk waxambaane donc fii la turu limaamu jóge naka la Seydina Limaamu ganee àdduna bi nga xamante ne ku tedd ki Seydina Limaamu mi ngi ganee àdduna way juróom wu jigéen wii di maam Kumba Ndooy wax na ne sentirul benn métit jamono ji nga xamante ne ku tedd ki mi ngi ñëw yemu ci loolu aussi li nga xamante ne moom la français di tuddee cordon ombilical maanaam sidit bi nga xamante ne mooy jëm ci jumbax bi mu ganee àdduna dafa fekk ñu dagg ko yemu ci loolu aussi parce que bi muy ñëw ci àdduna dafa àndaale ak leer daan nañ wax sax naan bu fekkoon ne guddi jot na ci leer gi nga xamante ne mooy bàyyikoo ci jëwam moom lañ doon utiliser ngir daan leerloo ba tey bokk na ci loolu jamono ji nga xamante ne mi ngi gën a nekk tout tànk ñu bari dañ doon ànd ak moom parce que bu fekkoon ne guddi jot na boo àndee ak moom fépp foo xamante ne jaar na fa rek dafay leer ba tey bokk na ci kéemtaan yi nga xamante ne daan na ko wane bi muy nekk ndaw bu fekkoon ne dafa ànd ak i nit ba ci makkaan boo xamante ne dañ fay def ay caaxaan dafay tàmbale di jooy maanaam bépp makkaan boo xamante ne nekkoon na fa rek te laabul dafay tàmbale di jooy te ka nga xamante ne moo ko fa yóbbu du ko may jàmm benn yoon fekk jëlewu ko fa loolu nag mu bokk ci signes yi nga xamante ne dafay wane ne kii nii di ñëw du nitu caaxaan jegewul daray caaxaan te ci kanamu histoire bi di ngeen comprendre Seydina Limaamu Laay bi muy gën a nekk ndaw aussi am na benn bés Seydina Limaamu Laay nekk ak ay moroomam ci benn makkaan ñu jékki-jékki dégg riir mu am doole tout tànk yi nga xamante ne ñoom la nekkaloon ñoom ñëpp daw ba mu des moom ak benn xaritam buy wuyoo ci turu Ibrahima Meng bi nga xamante ne loolu am na ñaari malaayka ñoo wàcc ca bërëb ba jàpp jëm ji nga xamante ne moo di Seydina Limaamu xar dënn bi am luñ ca génne ba ñu noppee ñu fermé waat ko bi nga xamante ne loolu am na kenn ci malaaka yi ne est-ce que gaañuñu ko mu tontu ko ne ko déedéet gaañuñu ko léegi mu jeex Seydina Limaamu Laay jamono ji muy nekk ndaw bu ko papaam bii di maam Alassane yónni woon ne ko demal taxani bu demoon bu ñëwaan daawut andi dara maanaam loxoy kese la doon ñibbisee yàgg na di ko def ay yoon benn bés maam Alassane laaj ko lan moo waral su ma la yónnee ne la demal taxani boo ñëw doo indaale dara mu ne ko naka laay mën a demee ay bant yoo xamante ne saa su ma leen jubee ñu tudd yàlla duñ yem ci loolu ne ma yow yaay sangu ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ba mu ko waxee loolu keroog la ko waajuram mujjee yónnee ngir mu taxani te ci saa si aussi daf ko gëm parce que xamoon na ne bépp kaddu boo xamante ne daan na génn ci gémmiñ gi rek kaddu gu dëggu la bu fekkee métier boo xamante ne yëngu na fa nag mën naa ne lii nii di pêche ak agriculture c'est-à-dire napp ak mbay mooy activités yi nga xamante ne moom la njëkk a def ci dundam parce que waruñoo fàtte benn yoon que ne ci askanu lébu la bokk te mën naa ne lébu yi dañ leen a gën a miine ci li nga xamante ne moo di wàllu napp mais nag bi muy soog a commencé nijaayam bii nii di góor gi ndooy moom la doon àndal mu daan ko tàggat
mais nag jamono ji nga xamante ne mi ngi napp niñ ko tudde woon mooy gaalu dof bi ngeen baal ma ci kàddu gi mais noonu la ko histoire nettale li tax ñu tudde ko noonu nag mooy bu fekkoon dafa dem ba nappi li mu jàpp yëpp daf koy maye c'est-à-dire daf doon maye ba yéem nit ñi mujj gi ñu tudde gaalam gaalu dof bi mais nag ci jamono jooju bu fekkoon ne hiver bi dafa weesu nappkat yi nga xamante ne ñoo nekkoon Yoff dañ doon dem Banjul wala Saint-Louis daan fa nappee parce que ci makkaan yooyu ngay mën a amee jën bu fekkee ne hiver bi dafa weesu mais nag bi nga xamante ne dem nañ ci dëkk bii nii di Saint-Louis xaritam bii nii di wuyoo ci turu Njaañ Sàdd dafa dégg ñuy wax benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa am benn jàngoro bu ko sonal jàngoro bi ko daloon nag mooy biir bi dafa faraloon daan metti docteur yi nga xamante ne ñoo nekkoon Ndar te jamono jooju jéemoon nañ ba sonn mënuñu ci dara sëriñ yi ak yaxantukat yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon aussi jéem nañ bépp ñaan boo xamante ne xamoon nañ ko def nañ ko ci gone ga ba mënuñu ci dara finalement bépp yaakaar boo xamante ne amoon nañ ko ci ndaw soosu rek ñu perdre ko mais nag waruñoo fàtte benn yoon que ne ndaw su jigéen soosu noonu ay waajuram dañoo bokkoon ci ñi ëppoon xaalis jamono jooju ci dëkk bii nii di Saint-Louis xale bi daan yuuxu daan jooy jooy yu metti bi nga xamante ne Njaañ Sàdd gis na gone gi nag dafa wax ay waajuram ne leen xam naa koo xamante ne masta ñaan benn yoon lu dul suñu borom nangul na ko ñaanam mu ne ko bu fekkee ne d'accord ngeen mën naa ko woo mu ñëw gëm naa loolu ko ni bu ñaanalee seen doom ji jàngoro ji nga xamante ne dal na ko dina tàggoo ak moom bi nga xamante ne Njaañ wax naag waajuru gone gi waajuram yi teguñu ci baat parce que boobu noonu perdoon nañ espoir ñu ne ko amul problème woo ko mu ñëw bi mu demee woo jëm ju tedd jii nii di Seydina Limaamu Laay bi mu yegsee loxo bu tedd ba la yëkkati teg ko ci biiru ndaw si mais automatiquement ndaw si dafa commencé di nelaw te lu njëkk loolu wax nañ bien sûr que ne ndaw si toog na ci lu mot ci ñetti fan nelawut mais bi nga xamante ne Seydina Limaamu yëkkati na loxo ba teg ko ci kawam automatiquement dafa commencé di nelaw bi nga xamante ne loolu am na waajuru gone gi wax Seydina Limaamu Laay ne ko lan nga bëgg ñu fay la ko waxal loo bëgg tey ñu defal la ko leen rek la leen Seydina Limaamu wax ne leen soxlawuma ngeen fay ma parce que payoor gi nga xamante ne mooy bàyyi ko suñu borom ñëw ci man mooy li nga xamante ne moo ma gënal c'est-à-dire dama ko def te yàlla tax kon bu fekkee payoor ci suñu borom laa koy xaar waaye xaaruma ko ci keneen bi nga xamante ne Seydina Limaamu bañ nañu fay ko xaritam bi nga xamante ne moo di Njaañ Sàdd mere woon na ko lool ci décision bi nga xamante ne Seydina Limaamu jëloon na ko li nga xamante ne moo ko waraloon nag mooy amuñu woon benn moyen boo xamante ne moom la ñuy ñibbee ci dëkk bi nga xamante ne moo di Yoff foofu nag Seydina Limaamu dafa defaat jëf ju yéeme parce que dafa wax xaritam bii nii di Njaañ Sàdd ne ko yéegal ci sama ginnaaw ma boot la nga gëmm say bët Njaañ Sàdd tegu ci baat bootu ci ginnaawu Seydina Limaamu gëmm bët yi mu toog benn instant Seydina Limaamu ne ko ubbil bët yi bi mu ubbee bët yi dafa gis directement que ñi ngi ci tefesu Yoff te bi mu ko naan tëjal bët yi ñi ngi woon Ndar bu fekkee version TikTok bi nag fii laa ko yemale ci histoire Seydina Limaamu Laay bu fekkee da nga ko bëgg a seetaan ba mu jeex maa ngi lay invité ci sama canal YouTube li ngay bind lu simple la italiano wolof kon Serigne Fallou dinaa la expliquer étape par étape du ma bàyyi benn détail bu fekkee gan nga maa ngi lay invité nga abonné pour nga mën di suivre encore une fois suñu ay vidéo